alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñu ngi dégg suñu bopp leen dégg ragal yàlla ndax yàlla moo ne kat yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa tanzur nafsum ma qaddamat li ghad na ko ne ci ñun bàyyi xel borom te xam lan la fàggul boppam ëllëg ndax ëllëg kat lu waaye njëriñ loolu loo yëg fii ci àdduna te soo ko defal fii ci àdduna te ëllëgee doo ko mën a def te doo am loo ko jëriñ. ñu xam ne yàlla ngëneel la ñu defal bépp jullit soit si la tànn la nga nekk si ab jullit loolu fadlan minhu wa ni'am du sa njàmbaar du sa góorgóorlu du sa xel mu rëy du sax sam jàng ndax yàlla moo ne walakin Allah habbaba ilaykum al-iman ja'ala al-imana muhabbaban fi qulubina moo jël ak gëm yàlla dugal ko sunu xol bëgg loolu bañ loolu ak kéefar loolu nag ñu ko yàlla defal ñoom la yàlla di wax ne humur raashidun te loolu kat du jàmmaar waaye fadlan min Allah wa ni'am. ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ndam ne dañoo tuub di ko ndamu yàlla léegi yàlla war a ndamu seen kaw ndax balillaahu yamunnu alaykum an hadaakum lil iman allahu taala alladi hadaakum lil iman moo war a ndamu seen kaw moo leen jox al iman ndax du ku ne ku dégg ak dalaayil al waadiha rek ay preuve leer ci diine ku ne dana ko nam wa illa ñi dëppoon ñu àndal ci saxam yëpp wala ñi fekk jamono ñëpp daañu dugg ci lislaam ndax lam doon wax ñun ñëpp ko gis te lépp leer na te lépp lu ci lu dëgg amul waaye amul nag ak tawfiq kon ku yàlla jox teewal boobu jàppal ne ak ñun am nga ko am nga li tuddi ak saada ak texe waaye ku ko yàlla may nga xam ne ak pertement bi ci adduna xam la aaxira ñu xam ne nag gëm yàlla su amee ba nag ci xéewal borom bi subhanahu wa taala dafa am ñu ak sabaat lan moo lay saxal ci lii nga ne ba nit du ñëw rek tey ñaari masala lay sa bopp nga jaxasoo nga ne daal man la islam soxatu man daal soxatuma affaire lan lan la damay bàyyi parce que li nga gëm amoo ci ay argument li lay def asabaat li def da ngay dugg ci islam dëgg-dëgg mooy asabaat nga sax ci ba faat ndax yàlla mooy ne bu ngeen di faatu da ngeen tuddoo ab jullit wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun lu mën a taw booy faatu ne ñaar jullit la woon de bii noonu nañ ci jàkka yi ndaje islam yi daw ko taat lépp luñ naan ab jullit dana ko def daa nañ ko gis mu ni ko def ci kaw te ci kaw lañu àtte yi bii nag yàlla xam kenn xamul way laa am na ñu la jiitu ñoo xam ne dugg na ci lislaam ci jamono yi ci sallam ci ay kanam ci kanam ñu dema leen gannaaw ñu génn ci diine ba faatu alal suuf ne wala iyaadu billah kon ak ngëm yàlla du ne rek dugg naa ci diine am naa jur tur Muhammad laa dugg pare doo ca def leneen wutoo ca xam-xam wutoo lu lay yokk lu lay dëgër wutoo ca xaalis lu la motivé pour nga def ci lii nga ne ndax li nga ne amoo ci ay bërëb ba yow boo ci bëggoon a compléter feneen man bu ko nee ñëwoon ci compléter la ci leneen mën nga jaar bu léegi ndax li nga ne amoo ci ay bërëb kon li nga xam ne mooy lay dimbale ci nga tax ci awalan ak du'a saa su ñuy julli ñu ngi daan Faatiha ci rakka bu ne ñaan yàlla naan ko iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim ñu ngi lay ñaan yàlla ñi nga xam yow rek lay jaam yow rek lay sax ñu bal ñu ngi lay ñaan naka ñu ci yoonu siraatal mustaqiim waaye kon loolu ci ñaan boo xam ne yaa ko ñaan ci rakka bu ne waaye lan la leen doon mu lay jëmee ci loolu mooy xam nga jàng moo loolu sharia lii nga ne la koo gëm xam-xam bi mu laaj ci wàllu pas-pas ci wàllu al fiqh ak alaat yi nga xam ne moom lay àndale yi ñu bëri nga dégg fànn booba nga war a xam ndax mooy tax nga mën a jàng alxuraan man ko setantal jàng alxuraan bi ko jàng ci xorof bi noonu rek nga xam li muy dégg
aw yiw la gàtt waaye nga xam ne li nekk man koo faxam man koo tadal ko setantal loolu mooy li ëpp solo ndax kat yàlla dafa wàcce yow maadama bii kaw suuf bàyyi ko xelam wa illa bu ñu bàyyi woon ak sama xel rek ku ne sama xel moo la mayoon avant l'islam bi ñu wax yeneen ci ne ku ne jël dara jàppe ko yàlla di ko jaam yàlla yi bari ndax xel ya wute wa illa ba l'islam ñëwee nag ne leen ñi yëpp nag du lii nga xamee ne moom la xel war a jàpp waaye li xel war a jaam mooy ki ko bind moom borom subhanahu wa taala kon aadama ne ko fa immaa ya'tiyannakum minnii hudan wàccewu ma leen si àdduna rek ngeen nekk comme ay baax ma di lekk ka naan waaye ak jub dana ma bawoo fa yow fa yàlla yow bi yéen ku ko topp nag kooku mooy kii xam laa yooyu wala sax du am ak shaqaawa fi dunya wal axira du am ak dalaal du am ak réer yaa ngi topp ci yàlla borom subhanahu wa taala mi la jaamuloo boppam wan na la yoon ñu la jaamuloo borom boppam doo ko jaamu ci am xel mu rafet doo ko jaamu ci ay bidaa doo ko jaamu ci ay aada yoo xam ne ci la naan dama ko fay teg ko déedéet waaye da koy jaamu ci ay dalil ay preuve ci lu alquran wax ci lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax bokk na ca loola mbooloo jullit yii ñuy julli ci jàkka yi jumaa yi wax wu ne nga fexe ba di ko teel mënoo ne ak jullit nga kat ku ne am nga jàkk am nga sa jaare ci sa néeg man faa julee wala dem waaye li tax ñu def jàkk yi mooy nit ñi lay ñu xam ne ñii ñoo bokk pas-pas ñoo bokk gëm-gëm ñoo bokk ci def jiital kenn koo xam ne du daa dàq jullit du daa dàq jàng waaye ñu autorisé leen ñu xam ne mbir yi ñi la war a nekk kenn wala jiitu ñëpp ñëpp topp ñu xam ne lii def benn la nga di ko teewee waaye ñeen ci ab koñ jàkkale sa wet du ko fi jàkkale lu may nit fan la nga faatoo ñu yem nañu ko jàkkale wala jullee loolu gàcce ci jullit bu nekk moo tax ab lay ma ko doon wax ne koo xam ne dangaa ko xale yàlla la doon am jullit na nga sàmmoon seen julli boole ci jumaa yi ndax loolu kat yàlla ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sunna te bu ko dee jullee woon ba léegi comme ni ko ñu bari di defee boobaa da ngeen bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu ngeen ko bàyyee rek da ngeen sànku da ngeen reer waaye bokk na ci li lay motivé di la tax nga gën a dëgër ci sa gëm-gëm sa pas-pas bi nga ne ci lislaam ginnaaw boo xamee xam-xamu sharia bi jàng ko na nga lii histoire ña leen jiitu woon li ñu nekk ngir ñu bëgg leen génne ci ñu bay ndax dañoo xam li ñu am nga lii histoire bu Saad ibn Abi Waqqaas ba mu tuubee ak yaayam de taxaw te naa doone lu lekk du naan li fekk dellu siw mu naxtaan ba sonn delluwul mu ne ko sooy doon ñu ni bakkan ñu watt benn par benn ba mu jeex ndax ma dellu ci lii ma ne mu xam ne lañ taxaar saaxay loolu xam ne kii lu mu ne lu gëm la mooy dara mënu ko cee jël lu ay sentiment moo ko ci mën a dellu loolu jàng histoire yi bi sallallahu alayhi wa sallam ne mu tey malgré que yàlla ko yónni aar mais coono mu ne daj na ko ngir saxal diine te waxul dara nit ñu may jàngee ci ndax ngir mucc yenn kàddu boobu képp la wax jàngee ci ndax ngeen mucc kon soo léegee histoire ngaa ñu baax na bii xaalis bi nabi sallallahu alayhi wa sallam ak asbaabu saalihin di laaj borom xam-xam ne di leen tege boobaa da nga am motivation da nga am ak sabaat doo tàyyee diine bi nga nekk ndax saa su ne lu leen ci gën a bàyyi moom ngay gis di ko dégg di ko dund waaye doo gis loo xam ne ni su leen dafay jaxase sam xel waaye nag soo jàngee ba noppi li nga jàng na ko jëlee pour di jàng rek di teg ay teel di lem li ngay jàng na ko jëfe way laa jàng sa jëfandikoo ko xam nañ amul benn njëriñ sama tene maari yaa ngi saaba loolu yàlla di xatte di ko yëwoon lu ne xam nañ ko ci diine xam nañ lu mu wat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nañ ne mooy dëgg xam nañ ne mooy dëgg waaye nañ ko rek na solo dañoo lànk ne duñ ko topp ndax rek xasada min indi anfusihim soxam moo leen yóbbee
lool ndax yàlla moo ne walaw annahum faalu maa yu'aduuna bi lakaana xayran lahum li ngay dégg ci ñu la koy wax ci diine nga di ko ci appel nga di ko doxal di ko def yi ñu sàpp ci yow yëpp yi ñu sàpp ci yow subaat woon nga di ko def loolu dana la soy bu baax a baax dina yokk sa pas-pas ci li nga xam ne mooy lislaam bi nga gëm dana jox li ñu tuddee as-sabaat waaye bu ñu nee as-sabaat lu lay dëgëral am na rek c'est-à-dire am na kon lu lay yokk yaxal say pas-pas loo xam ne surtout daal léegi nga ne daal diine bi moom xaw day réer xaw tuuti rek daanaka daal diine bi man comme comprendre ko ndax diine bi laaj bi yow ko comprendre ko paase na sama xel boo ko sam xel mo ci dégg daa ko sa xel daal jàppal ko waaye di diine bi da koy comprendre pour mu doog a wér déedéet soo ko nangoo wér na soo ko nangu wér na yaa koy nangu pour yow nga mucc nangu woo ko ñeneen nangu ko mucc yow nga tax kon lu ne diine bi basé ci yow daa ñëw ci sama xel mu rëy yow basé ci sa niveau social ci sa niveau intellectuel la aju léegi nga toll foo ko ne ci àdduna da ngay jàpp ne yi ñu lay wax ci ay jullee wala def naa nga man alxawraad askar yi ay jaaxal la ngaa ñi am jot a koy def ñi amul liggéey sa niveau intellectuel loolu la def yooyu moom doolu sa jënd nga dem ba sa xol du nangoo déglu lu baax ndax ko yow war ko déglu ñii ak niveau bi ñuy waxee ñii ko yow daal suufe par rapport ak ci sa niveau bi nga toll waaye li lay yóbbu ci ñàkk sax ci sa diine li lay yóbbu ci nga fay rek mën a génn diine loolu sax ni boo ko déclaré comme ñu bari ci ñu tuddee ay inspecteurs ci Sénégal génn ci diine bu yàgg courage déclaré ba doon leen ñemewu waaye gëmuñu ko waxewu loolu mooy sax ci sa bànneex bakkan topp yu araam ak topp say bànneex rek yow daal sa bakkan bi moom nga def ilaa lu bëgg bëgg nga lu bëggul bëgg lépp loola sam xel jox nga def ndax yow parce que bokk nga ci nga xam ne jàpp ne ak dund adduna la yem comme ne politique yi gëmee ne politique adduna la yem moo tax bu leen neexee naxante bu leen neexee ñu jàng bu leen neexee seen bu leen neexee war ja pour ñoom yooyu lépp leen topp ndax adduna la yem li fekk kooku moom loolu la gëm kon jikko yu ñaaw yooyu koy def moom la fekk ndax ni nit ki fekkee ne bii sax sax noonu la mel nit moom noonu rek la mel ah bokk na ci loolu nag ñi gëmul diine yéem la rawatina ci seen wàllu développement nga jàpp ne am ñu jàpp ne li ñu tuddee ak taxallu def ginnaaw bi ñu tuddee seen musulman yi def ginnaaw ci wàllu adduna li leen ko yëppee mooy diine pour ñoom diine di gëm moo tax li ñu tuddee ak tànnee mënuñu ko am yéemu ci ñoom te da leen ci déglu ba tax yéen ci état yu bëree bëri ñu ngi topp ci seen i loi yu bëree bëri ñu dëppoo ak ñoom ba li changé sax seen management yi pas-pas yoo xam ne bëgg tudd xale yi jàng ko wala gis yoo xam ne la wax lu jëm ci wàllu yahuud yi comme que ñoom moom adduna bi di ko dindi te ay programme ba yooyu xale yi du ko xam ndax bëgg ñu am pas-pas boobu dañoo bëgg leen gëm ne ñu toll ñu tax avancé mais dañu dindi ak xëy daal lu ko ñun dañoo yeewee ko lépp sax sëñ du diine du ay teg ñu tënk rek mooy xel boo koy def fekk daal am fekk nañ ko bu ko diine bañee ko ñoom seen yoon kon loolu bokk na ci li nga xam ne yow jullit bi nga xam ne rawat na jàngoo diine loola mën na laa sax ndax yéen di saa sallam yàlla waxoon na ko in tutii'u fariqan min alladina utul kitaab yarudduukum ba'da imaanikum kaafiriin am na ci ñu bari ñoom bis bu ngeen leen toppee ci li ñuy wax déglu leen léegi kay ñu génne ci diine ndax ñoom ñëw ci diine yi waaye bëgguñu diine ndax xam nañu mooy dëgg bëgguñ kon ku ci leen bu mucc dañoo bëgg leen ñëpp topp seen gannaaw ñu yaman ñëpp kon bokk na ci loola di gaar léeg-léeg ñu tuddee ak subahaat
léeg-léeg am nañ ay naqaashaat yu xew te wàllu diine ñun saaf noonu ñu nañ ko bu yàgg daañu ne mu jamono ñu naan ku bind nangam nga naan nangam ku bind nangam naan yàlla bañ ne la ku bind yàlla di daal falsafie boo xam ne aqil amul benn léegi bu la waxee ne alhamdulilah su ma sax gëm naa yàlla dana fat loolu léegi dugg ci débat diine yoo xam ne ci débat idéologie boo xam ne ci yow mi koy dugg ci dugg ak ki ko seqal préparé na boppam ba yàq sam xel képp la bëgg yow nag ab jullit nga peut-être say argument de loolu mais tekkiwul ne l'islam amul ay argument de loolu yëpp qul fa lillahi hujjatul baligha yàlla ne am na ay argument yooyu sax ci wàllu ne kon ab question mënu koo jaar waaye yow mi koy yëngu ci dugg yàq xam ba loolu mën na laa indi yow ci jaar kon dugg ci li ñu tuddee di daal falsafa bi ah yooyu te sa niveau ci xam-xam l'islam àggu fa loolu mën naa jaxase sam xel ba nga ne man kat tey dañ maa laaj loo xam ne ci dafa ma jaaxal comme question bi gars yi laaj na ne l'islam lan moo tax mu accepté li tuddee al-ubudiyya xalaat sax yàlla nangu ak njaam lu tax waa lu tax l'islam accepté lu tax mu d'accord lu tax xeexu ak njaam l'islam bu koy fekk andiwu ko sama fekkee lu mu fekkee andi ko bi waaye li tax nit nekk jaam ci l'islam du lii tax nit nekk jaam comme avant awal wala ba léegi lii tax nit nekk jaam démb avant l'islam mooy ëpp doole ñu la ëpp doole ñoo ko jaay fekk nangu la yóbbu la ne màtt ba jaayee comme ni ñu ko defee Zayd ibn Haarisa moom nañ ko kër bi jaayam yóbbu ne màtt ba jaay loolu moo doon lii tax nit nekk jaam ëpp doole ya'kulu qawiyyu min ad-da'if te lii tax nekk jaam ci l'islam mooy xeex jihaad bu am diggante ak bu faal wal muslimin ñen te jàpp ay agriculteurs ne am nañ choix jël seen bopp mais l'islam am na choix bàyyi leen daf leen ay jaam di leen liggéeyoo te bi li baax ñooñu leen ku ci tuub dañ lay bàyyi nga dem te l'islam rek moom moo nekk ay solution yoo xam ne si ki nekk jaam mën na cee jaare pour libérer boppam tey mukaataba moom moo ko def li ñu tuddee kafaaratu yémin gin rek mu ne la goreel ci jaam kafaaratu qatl di goreel ci jaam kafaaratu zihaar goreel ci jaam kon teg solution yu bari pour ñu nekk jaam libéré ko loolu moom képp moom moo ko def wala sax jaam ñëw taxaw ne la tey damaa bëgg moom sama bopp nga ne ko jox ma nangam nga bàyyi ko mu dem liggéey ñëw moom boppam solution yooyu wóolu ñu ko def dañuy ñëw rek di lëjal ne lan moo tax l'islam accepté ak jaam kon su xamee yi dañ xam ne l'islam lépp benn concept la mu fekk wut ay solution pour jële ko way laa yooyu si salaam sallam faatu bàyyi ci benn jaam saxaaba yi bëri si jaam yi yoroon ba tuubal ci l'islam dañu leen a bàyyi fat leen te ñun anam bii genn anam bii mooy xeex bu am nit mënul nekk jaam ci l'islam kon foofu bi waaye comme que dañoo bëgg a yàq sam xel xëy ne benn côté la ñuy waxee mooy ak jàng ci xel jàng bi dem buñ ci waxee moom kon moo tax yàlla na wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassahum naar ci àll ba noppi dafa war kum yóbbaale Iblis ba ko yàlla rëbbee te ba mu ko digalee mu bañ te kanam borom la wax lim naan lim na la leen li tax bu ñëw àdduna dara may wut ñu àndal yóbbaale leen sawara kon loolu bokk na ci li lay dimbali nga di ko daw ndax yàlla mu ci bopp moo ne la boo fekkee jotaay boo xam ne tey salfaañe ak tey yàlla yi ak aayaatam bi mooy chose mooy dugal li ñuy wax mënoo ci dara mënoo ko débat mënoo leen naan def naa amoo ne ko pour wax ak ñoom ci wàll bi ba état bi ba daa leen yow li ñu la laaj muy dugal pour bañ a yàq sa xel wa idaa ra'ayta allaziina yaxuuduuna fii aayaatinaa fa'rid anhum hattaa yaxuuduu fii hadiisin ghayrihi ne ko su la yàlla seytaane fàtte la mooy maa yóbbu ne nag seytaan falaa taxaw amoo fa place bu toog
wa illaa soo soogee inna ko gisal mislu yaa ngi ñoom ndax li ngay dégg ñu jël ci aaya yàlla amu pour man koo contrer xam-xam waaye jóg moom dem man ko wala bu dee sax jotaay la yaa moom jotaay bi nga dàqale ñoom ñu def loolu moom man ko bu ne man loolu man ko jóg dem baa nga dàqale ñoom ñu def ñaari yi bu ci doon man ko kon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dafa ñoo tax ni ak dajjaal wax ñu ne dajjaal la ñu ñu jamono ak moyen yi ko yàlla jox pour mu mën a fànn ñu baree ay moyen yu baree moo tax fan France ne kon dajjaal dana xëy ñëw ci nit ku jàpp ne moom kat ak ngëmam yàlla dëgër na lool ba kenn mënu koo jax-jaxee waaye daf koy gis topp gëm ndax nee na jër ba sax dañ tey gis ne baatu kaafir yaqrawul ummi yi même ummi yi ku jàpp sax dañ koy mën a lii waaye da koy nit ñi ñu topp ko ndax xar baax yi nga xam ne moom la ko yàlla jox ndax nit ñi da léegi ñu topp ñu gëm ko rek nga gis ay xar baax ay miracle te loolu taxul nit baax xar baax di def ko taxul nit baax kon boo ci topp nit rek jàppal ne bu dajjaal ñëwee ñu koy njëkk a topp ci ngay bokk ndax xar baax yi muy def kenn du ko def xar baax yi muy def rey di dekkil ko dem ci armée yi dekkil way juru nit mu gëm ko wax ko ne li dajjaal bëgg mu wax ko doom loolu xar baax boobu kenn defu ko te dajjaal la koy def bu ñëwee xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kon te chef subahaat yooyu nit ki di ko daw débat yooyu su fekkee xam-xam amul ko tekkiwul ne l'islam daa am tontu ci question yooyu am na léegi am na tontu question yooyu waaye yow yaa ko mën a doon fa lillahi alhamdu yow yaa ko tontu lool mais l'islam mën na ko doon yàlla mën na koo doon kon loolu lañ amoon ci ne ñoom yàlla dafa lay am doon tontu اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اقول قولي هذا